yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk te ñu toll ci ñaar fukki fan wala boog ñoo dëgmal ñaar fukki fan guddi gi ñu jëm di guddi ñaar fukkeel gi, muy wane ne kon bu ñu ko xaajoon ñaari xaaj mel na ne ñaari xaaj yaa ngi waaj a weesu. ñuy waaj a dëgmal nag xaaj bu mujj bi nga xam ne mooy xaaj bi gën a bari aw yiw nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan a dugg dootu day yeewaa këram yëpp ñuy fanaanee naafila. guddi googu nag guddi gi ñu dëgmal mooy guddi ñaar fukkeel bi, ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen dina indil naafila yi ci Xuratul Hayni muy téereb Sëriñ Suhaybu wax ne guddi ñaar fukkeel ci weeru koor ku ci julli juróom-ñetti rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu fi laylatil xadri benn yoon, xul huwallaahu ahad ñetti yoon. nee na ku ci julli juróom-ñetti rakka yoo xam ne noonu ko jullee suñ borom dana ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mbooleem lu nit masa def ci lu baax ba suñ borom nangul ko tuyaaba ju toll noonu suñ borom dana ko bindal. te itam suñ borom dana ko jéggal mbooleem ay bàkkaaram yëpp yu njëkk ak yu mujj suñ borom dana ko jéggal. te itam des na ko musal ci lëndamuk bàmmeel, mooy lëndamuk bàmmeel ak taram suñ borom dana ko ci musal. te itam bu ëllëgee yowmal xiyaam day bokk ci ña nga xam ne ñooy doon àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir àjjana. kon njariñ yooyu rëy yooyu moo ne ci julli googu nga xam ne moom laa wax léegi ku ko julli ci guddi gi ñu dëgmal muy guddi ñaar fukk njariñ yooyee moo ci làmbo. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.